الرحمن الرحيم والفجر وليال العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد الذي لم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. maa ngi nuyu waa daara ji di nuyu parents d'élèves yi di nuyu borom daara ji muy El Hadji Madické Sow di nuyu ustaas yi ñu bokkal liggéey bi di ñaan yàlla lii ñu taxawal yàlla defal ñu ci ndam li fi ñu bëgg a yegg ci daara ji yàlla defal ñu ci réussite totale ndax yàlla rek moo ko mën na ñuy sant yàlla bu baax nag di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. buñ ma laajee ci daara ji dama ciy sawar ndax nag lépp loo xamante ne day defar njaboot ñun dañ ciy sawar di ci dox di ci wax di ci liggéey rawatina nag El Hadji Madické ndax nag wax dëgg yàlla lii yëpp mbébétam la moom xalaatam la bëgg-bëggam la mu jël ma jiital ma ci daara ji pour ñu liggéey ak ustaas yi fi ne parce que moom dafa newoon toujours mu ne ma madame Sow bés bu yàlla defee ma am sama kër dama fay tabax daara parce que dafa bokk ci sama bëgg-bëgg yàlla mi dara tëwul nag yàlla sottal mbébét boobu soo gisee fii mel ni parce que ñu nekk en chantier moo tax pour daara ji suñu paree daara ji ci suuf la nekk pour njaboot di nuyu nag ustaas yi fi ne ñi nga xam ne ñun ñoo bokk liggéey bi rawatina ustaas Alioune Niang macha allah ndax nag ànd bi yàgg na te dara ñaawul wax dëgg yàlla liggéey bi aussi rafet na. di nuyu ustaas Ablaye Diagne di nuyu ustaas Muniru Samb parce que moom moo yor mag ñi ndaw ñi dañ fiy jàng mag ñi dañ fiy jàng góor ñi ak jigéen ñi sàkku xam-xam ndax nag fi jamono toll ndaw boo ko bëggee defar il faut nga def ci moom xam-xam jàngal ko moom mooy kan jàngal ko moom fépp fu mu dem dina doon royukaay ndaw day doon royukaay ñi war a participer ci société bi suba war a doxal société bi suba dangay def ci ñoom xam-xam ñu xam ñoom ñooy ñan ñu xam lan la ñuy représenter ci réew mi di soññ nag parents d'élèves yi di leen soññ bu baax a baax parce que njaboot gi suñu njaboot la njaboot gi suñu njaboot la ñu ñoo ko bokk soññu waa koñ bi ñu gën a yokkaat taxawaay bi yokkaat bàyyiwaat xel njaboot bi pour ñuy ñëw di jàng pour aussi ñuy ñëw di nafar bu ñu wàccee ñuy nafar ñu fi gën a ñoom ndax nag ñun wax dëgg yàlla amuñu dara luñ suñu njaboot te ñun ñëpp ñoo bokk njaboot gi ndax lu baax ñëpp ko bëgg te lii dafa bokk ci liy defar quartier di defar cité di gën a defar dëkkuwaay ndax xale nag boo ko bëggee ëllëg mu am taxawaay bu mu war a taxaw ci société bi danga koy defar bu mu nekkee xale ñu bañ a sonn bañ a tàyyi bàyyi xel bu baax a baax njaboot gi lii ni daara ji dañ ko def pour dañu am nu mu tudd projet yoo xamante ne ci kanam la macha allah parce que bu ñu sañoon nag njaboot gi fi ne balaa ñu fee jóge ñoom ñu wàcc alxuraan loolu mooy suñu mbëbët loolu mooy mbëbëtu oustaz Alioune Niang biñ fi nekkal ndax moo jiite oustaz yi nag biñ fi nekkal ci liggéey bi ndax loolu mooy suñu mbëbët mooy mbëbëtu borom kër gi tam El Hadji Madické ndax nag moom macha allah daara da ko soxal
moo tax mu jël ma teg ma ne ma naa liggéey ak ustaas yi pour ñu mun a am résultat. ñoom nag ñu ngi góorgóorlu wax dëgg yàlla ñu ngi def seen kent lay kàttan pour li ñu bëgg ci ndaw ñi yàlla defal leen ko defal ñu ko ñun ñëpp. di sant nag waa koñ bi wóolu bi ñu wóolu ba indi seeni njaboot li may wax rek mooy ñu gën a jàppalante gën a dimbalante gën a bàyyi woonte xel te di leen wax ne daara yi du fii lañ ko commencé du ci kër gi parce que samp nañu ay daara ci àll bi fi ñu dëkk man fi mu jóge te daara yooyu macha allah wax dëgg yàlla dem nañu ba nga gis ñoom bu ñu defee concours arabe ñoom ñooy jël pay ci ndaw ñu fa ne mokkal alxuraan bu baax mokkal xadis bu baax doon nag ay royukaay parce que ndaw ñi ku leen gis da nga naan ah ñii moom macha allah ba ku nekk dangay gàddu sa doom indi te loolu dañ ko liggéey parce que dañ ko bëgg liggéey boobu dañ ko bëgg di ci dund di ko dundal daara yi fexe ba taxawal ay daayira ci àll bi fexal ba taxawal ay xadara ci ndaw ñi pour ñu mën a gën a bàyyi xel diine ci ñun lépp loo xamante ne boo ko defee rek ndaw ñi gis seen bopp parce que ndaw boo ko bëggee defar il faut nga teg dara ci loxoom pour ndaw ñi gën a bàyyi xel diine ji gën a bàyyi xel ñoom ñooy ñan ñoo war a tabax société bi ëllëg ñooñu il faut nga defar leen donc lépp lu mu laaj ne ndaw ñi kat bu ñu leen taxawoo li ñu bëgg si njaboot gi yàlla defal ñu ko dañ ciy sawar di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di sant borom kër gi ñaanal ko yàlla li mu bëgg ci daara ji yàlla defal ko ñaanal ustaas yi fi ne taxaw bi ñu taxaw ngir njaboot gi lépp luñ ca bëgg yàlla defal ñu ko ndax nag macha allah dañuy wax ne teen yi ñoo bokk nuñ koy xatee bantoo ay goj waaw macha allah di leen nuyu nag di leen ziyaar bu baax jox leen seen wàccuwaay di leen baalu àq aussi di leen baalu àq ndax wax dëgg yàlla ànd bi yàgg na te dara ñaawul donc nuyu naa ñëpp ziyaar naa ñëpp baalu naa ñëpp àq asalaamaaleykum. di soññ nag sama moromu jigéen ñi ak góor ñi di leen wax ne jàng du wees dangay nekk mag ñëw di jàng amul âge njëriñu alxuraan parce que boo ko ku jàng alxuraan ku jàngul alxuraan bokkul de nu róowuñu alxuraan li muy def si nit boo ci nekkee ngay xam njëriñu alxuraan donc di soññ daal sama moromu jigéen ñi muy góor ñi muy jigéen ñi nañu gën a bàyyi xel alxuraan parce que tey jii bu fekkee yow amoo jot wala yenn saa nga ne liggéey bi da la tënk mun nga xëy dem màkk mais boo demee màkk nit ñi bu ñuy jàng alxuraan danga leen di xool parce que jàngoo léegi boo ñëw di gëstu 1 an 2 ans mais dangay mun lire mën a jàng di jàngal sa bopp loolu tamit pour sama mbokk jigéen ñi ñu gën ci bàyyi xel muy mag ñi muy ndaw ñi di gën a soññu njaboot gi xam dañuy toog ci kër yi topp télé bi topp téléphone bi ñu gën a bàyyi xel daara ji ñuy fexe di soññu njaboot ji pour daara ji ñu gën a ñëw pour jàng si xam seen diine xam ni ñuy taxawee ci société bi bu ëllëgee fu ñu munti dem dara du leen këf parce que fekkee defar nañ leen ba noppi waaw côté boobu aussi maa ngi ciy gën a soññu parents d'élèves yi di ci gën a soññu parents yi pour ñu ñëw gëstuwaat xam seen diine gën a xam fu ñuy teg suñu tànk waaw maa ngi leen di nuyu bu baax nag di leen ziyaar ak banaat encore di leen wax ni rek daara ji seen programme daara ji Safiyatu bu sëñ ba daal la alxuraan kër yaay Sofi bu soppee nabi bu sëñ Babacar Si waaw di wax ne daara ji
am na soxna yoo xamante ne dañuy liggéey ba wàcc ñëw jàng si am na soxna yoo xam ne ni dañoo retraité mais dañuy ñëw di jàng si kooku am na benn ustaas boo xamante ne moo féetewoo ak mag ñi moo leen di jàngal loolu yépp pour rek gën a yaatal daara ji di waxaat ni soloy daara ji parce que nag ndaw dolli ko ca liñ doon sant di wax ne comme ni ko Adja Sofia waxee moom mi nga xam ne moom lañ dippee daara ji di yaay Sofia soppe na bi daara ji nag comme niñ ko waxee woon rek fii ci Zac Mbao la nekk cité bi ñuy wax cité Total nekk ci quartier bi nga xam ne moom la ñuy wax quartier cité Total nekk loo numéro 30. comme niñ ko baaxoo di defee rek ndax fii dafa am nu muy doxee ni muy doxee mooy daara ñett ñoo ko séq muy li ñuy tuddee sëriñ daara ak ndongal daara ak wayjur wi nga xam ne moom mooy tax dégg nga njàng mi mën a yomb ci xale bi ak bañ cay ñeenteelee muy directeur bi walla directrice te moom mooy soxna Safiyatu mii borom këram óolu ko ci lépp bàyyee ko bi ñuy defat lii sax moom laa ci njëkk a waxaat balaa may wax borom këram waaye bi ñu waxee ak moom rek borom këram def nañu amul problème mi ngi noonu. léegi nag ni muy doxee mooy dañ ko def ci ay parties li ci njëkk mooy xale bi éducation la ñuy njëkk a def ci moom ndax éducation mooy lépp soo demee ci français sax loolu la ñuy wax ñu ne éducation c'est la base mooy éducation mooy base ci lépp loo war a def surtout ci nit. bi ci topp nag xam-xam sore ñëw ndax suñ demee ci baat bi ñuy tuddee éducation arab di ko wax at tarbiya dañ ko séddale ci ñaari partie benn bi mënta dem bàyyi moromam muy at taalim wa tarbiya wala at tarbiya wa taalim mooy jàngale ak yar wala yar ak jàngale maanaam ñaari baat lañ yoo xam ne mënuñoo tàqalikoo dañoo mel ni ay cheikh looloo tax kon yar la ñuy njëkk bëgg a def ci xale bi d'abord jéem a fexe nag mu xam li nga xam ne mooy alquran ci mën koo bind mën koo liir waaye tamit beneen partie ba ca topp di wàllu diineem nan lay jaamoo yàlla nan lay góorgóorloo ci li nga xam ne nii ci environnement bi ko wër la pour mu dund ci ak diineem ba bañ cee lor koo xam ne sax bokkut ak moom diine waxuma laa nag ki mu bokkal diine. ñetteel bi it danañ fi jàngale li nga xam ne moom mooy sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam di hadis nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay hadisam ne aleykum bi sunnati wa sunnatu xulafaa rashidina mu waxaat feneen ne maa ngi leen di bàyyiloo xel ñaar muy lan muy sama sunna ak téereb yàlla bii di alquran moo tax ñun noonu la ñuy doxalee fii ci daara ji ci turu jàngalekat yépp nag lañ koy waxee waaye dafa fekk ne loo gis am na nu ñu ko organiser dem na ba ci ay picc bu njee naaw sax dana am picc bu jiite loolu donc moo ñu teg ci kanam ñu nekk di piloter ak ñi ñu ko bokkal liggéey bi waaye ki nga xam ne bokk nañ ci ñi nga bokkal jàppalante liggéey bi moo di al oustaz Muniru Sambu di ko ziar bu baax moom moo yore wàllu mag ñi nga xam ne dañuy liggéey ba wàcc ñëw di jàngale ñëw di jàng si ak oustaz Ablaye Diagne moom it bokk nekk ak ñun fii di jàppalante ak ñun ci xale yi donc daal loolu mooy li nga xam ne mooy programme yi daara ji pour fàttaliwaat ko jaaraat ci rek mooy ne dañuy jàngal xale yi yar leen ci diine waaye tamit jàngal leen alquran di téereb yàlla bi waaye tamit góorgóorlu ba jàngal leen seen diine jàngal leen tamit li nga xam ne mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon lii laa leen fi bàyyee loo xam ne ëllëg bu ngeen ci jàppee du ngeen réer sama ginnaaw du ngeen sànku moo tax ñu nekk ci di ci occasion wu nag di sant parents yi bu baax di leen jaajëfal xanaa di leen di gën a tàllal loxo di leen di woo di leen wax ne leen ñun daal suñu mbégte mooy toujours bu ñu ñëwee fekk fi xale yi di ñëw ni ñu ko bëggee jamono xat na dëgg la ñii ñi ngi jàng ba seen jàng ngi xaw a sori di jël seen temps waaye daal bëgg nañ ñu gën cee bàyyi xel ñoom it ndax dañuy jël téléphone di woote koo gisul woo yaayam wala papaam laaj ko ndax lu tax ñëwul soit dafa génn wala dafa jàngi wala dafa am lu ko gàllankoor yooyu yëpp daal bëggoon nañ parents yi gën cee bàyyiwaat xel ba tey sax lii ñu bëgg a def nii sax feeñ na ci moo tax kon daal ñi ngi tàllaat suñu loxo bu baax di wax ak parents yi pour que ñu gën ñoo dimbale ci côté boobu comme niñ ko waxee woon rek ndax daara moom wala jàngukaay parent bi am na ci taxawaay bu am solo boo xam ne su defut liggéeyam rek wala liggéeyam bu feeñul rek dana bëri lu mu rëqat ci liggéey bi ci côté boobu ba tax na kon ñu ngi leen ci woowaat di leen koy sàkkuwaat ci ñoom muy ci côté góor ñi ak ci côté jigéen ñi
képp koo xam ne daal am nga fi élève bu fiy jàngee gën a yokk sa itte ci moom pour muy ñëw di jàng si su ko defee liñ bëgg mën a am ndax ëllëg xale mooy doon lu ne gune nag mooy doon ku ne loolu mooy suñu liggéey moo tax ñu nekk ci terrain bi nga xam ne mooy terrain islam di jàngal doomi julli ji alquran di leen wax nag ne daara ji daal ubbi na ay buntam mi ngi tàllal loxo ñëpp di woo ñëpp di wax ne nag bu ngeen gisee yëf yi mel nii di waxaat alhamdulillah di sant yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm ñëpp nag wax dëgg yàlla di gërëm ñëpp di gërëm borom kër gi El Hadj Madické moom mi nga xam ne moo initié daara ji di gërëm oustaz yi ñu fi nekkal oustaz Alioune Niang oustaz Mounirou Samb oustaz Ablaye Diagne di gërëm waa cité bi waa cité Total maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla waa ERS waa Satar ak ñeneen ñoo xamante ne dëkkuñu ERS dëkkuñu Satar te ñu ngi fi jàngee gërëm parents yi ñëpp maa leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla li ñu bëgg ci njaboot gi yal nañu ko yàlla defal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan nag di ubbi suñuy bunt di tàllal suñuy loxo di ñaan ñëpp nag ñu ñëw jàpp ci pour liggéey bi gën a ñoŋ gën a baax gën a rafet góor jigéen mag ak ndaw macha allah programme diine yoo dem jigéen ñi ñoo fay ëpp ak ndaw ñi ndax nag wax dëgg yàlla ci seeni taxawaay bàyyi xel bi ñuy bàyyi xel njaboot gi ñu gën ko bàyyi xel daara ji gën ko jàppale ñu aussi ci njaboot gi ñuy ñëw à temps di nafar ci kër yi loolu tamit nañ ci gën a bàyyi xel mag ñi aussi ñu gën a ubbi suñu buntu pour ndaw ñi ñëw jàng si góor ñi ñëw jigéen ñi ñëw ndax jigéen ñi nag mosu ñoo des ginnaaw de ci lépp lu ñu taxawal ci diine jigéen ñi nekk ci kanam donc nag ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a bàyyiwaat xel daara ji gën a bàyyiwaat xel alxuraan gën a bàyyiwaat xel li nga xamante ne nag moo ñuy jëmale ci kanam te alxuraan mosul des ginnaaw xale nit kuy jàng ak ku jàngul du nuuroo parce que nag diine ji dafa am lu muy def ci nit donc di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla ñaan njaboot gi lépp lu ñu def ci ñoom yal na ko yàlla fuul parce que nag njaboot gu barke la ñu bëgg njaboot yoo xam ne ay royukaay la ñuy doon fépp fu ñuy dem dañ naan roy leen ci diir donc loolu diine nga mën a def ci ñoom bañ doon ay royukaay donc yal na ñu ko yàlla defal waaw gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp waaw di gërëm nag Oustaz Thiam Mouchli TV Al Bachira TV maa ngi koy nuyu di ko gërëm di ko ñaanal yàlla mu toog ba am télé waaw fi mu bëgg a yegg yàlla yeggali ko fa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Cheikhou Tidiane waaw ki doon wax ak yéen soxna Safiyatu Diouf yaayi daara bu sëñ Babacar Si bu Sidi Ahmed fii ci Zac Mbao cité Total maa ngi leen di nuyu baax nag ziar leen di leen jaajëfal macha Allah